أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا واذكر حلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امترائي صديق لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di jiital ci nuyoo bi ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu ngi ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dolli aw fanam yokk kattanam ak manam balim naa la liggéeyal maam borom Tuubaa yëpp mu def ko ni mu ko bëggee tax na ko mboolem taalibe yi waaye noonu la koy ñaanalee Cheikh Nasir xalifa Sëriñ Baara Gaye sunu borom dolli ko kattan ak wér balim naa la liggéeyal maam Baara lépp mu def ko ak coobareem te ànd ko mboolem taalibe yi di leen nuyoo ko ziyaare bu baax ci weeru mag bu tedd wi ñu nekk di leen nuyoo ziyaara bu baax ci bis bu mag bu tedd bi ñu nekk waaye noonu la leen nuyoo ko ziyaara bu baax ci barab bu mag bu tedd bi ñu nekk di leen ziyaare ci waxtu bu mag bu tedd bi ñu nekk kon mbokk yi sunu tomb bi jàll ñu ngi ko tënkoon ci mujaahadatu nafs muy jihaad ak bakkan am na luñ ci jukkee woon insha allah ca la ñuy tàbbi tey ñaareelu wàll woowu keroog ñu ngi taxe woon ci maratib yi nga xam ni ci jihaad ak bakkan faw mu la bokk mu nekkoon ñeent maratib waaye tey dañuy dugg ci maratib yooyu fi ko làmboo ban xeetu meññit boo ko mën a fekk ci loolu mu làmboo muy ñeenti maratib yooyu bu doon garab gu nuy suuxat la ay meññeefam nan la war a mën a toll kooku yaakaar naa ni ci ko yor war naa xam ni garab gi war naa meññi nangami kilo wala war na mën a meññi nangami bëri ko kon bakkan bi nga xam ni borom mi nga jihaad am na fu muy toll ci jihaad ji war na xam ni kat lu mu gàtt gàtt moom bu dee ak cër ci suñu borom li koy may muy góorgóorlu ci jihaad ak bakkan war nga ko mën a am ab jullit day rafet njort fu mu toll kon samaraatu mujaahadatu nafsi mooy lan mooy munta ñàkk ci nit ki maanaam mu bay mbay moomu nag mbay mu teey lay doon muy jëf ju baax nga xam ne mooy jihaad ak bakkanam loolu bu ko defee buy góob dana mën a góob lu teey waaye képp koo xam ne dangaa ji loo xam ne donte jiw bu baax la waaye fa nga ko def dafa nekk sal du muy ban bu dëgër kooku doo ci mën a jëlee lu bari kooku nag mën naa yaat ndax bu fekkee ne ak njaboot ngay wut alquran dañu woon baada a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi nee na suuf yu teey barab yu nga xam ni dañoo nooy bu tawee ba tooy nga jiite day sa gàncax mën naa baax waaye wala fii xabus la yaxruju ila nakida bu fekkee dafa taw ba tooy ñëpp diwul ak joor nga dem ci jànj ji fa kooku nee na sa gàncax googu du mën a bari wala boog bu saxee boo demee ba soxla ko boo koy buddi doomee des ci biir waaye am ngooñ kese ngay dem loolu mooy jihaatu nafs moo tax mu ne laa budda li kulli garasa min samara aw min simar fa man garasa fi nafsihi tayyibul amal wa jahidaha kaana al xasaadu tayyiban nee na ki nga xam ne dafa jihaat ak bakkanam ci jihaat bi teey kooku mënut a ñàkk ci bakkanam mu am ci lu baax ci suñu borom subhanahu wa taala wa man garasa xabasa lam yaxsudi ila nadam nee na koo xam si nag moom da nga ji loo xam ne lu bon la
du góob lu ak réccu rek kon ki nga xam ne bakkan da ko tàmmal loo xam ne safaan bala ak réccu dong moo ko cay dikkee wa min samarahi al-mujahid allati zakara al-ulama lan la ne jeexat ak bakkan mu am ci fukki maratib yoo xam dañ koo indi ba ci jëkk mooy toroxal bakkan bi ci xeeti bànneex ga ko ci xeetu jaamu yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy azza wa jalla mooy iqdaau nafs wal hawa li taati llahi azza wa jalla sa bakkan nga toroxal ko ci xeeti bànneex yi ba nag nag topp yàlla subhanahu wa taala ci sa kemtulaay kattan ittaqullaha mastata'tum yàlla ne na ngeen ma ragal kem li ngeen man yàlla mënu si ko ragal 100% waaye ne na ngeen ma ragal kem li ngeen man moo tax Sëñ Tuubaa mu dégg bi ba muy ñaan nee na yàlla subhanahu wa taala bàkkaar yi sa jaam di la tooñ wëññul ma dara jaamu gi lay jaamu yokku la dara mbuugal bii nga leen teg na seen yaram dafa ëttal kon yërëm leen leen waaw ndax tooñ jii ñu lay tooñ de yóbbu ñu la de dal laa xamul rek ak seen lompañ dong nga tax ñu lay tooñ waaye du ak yow ba tax ñu lay mooy de waaw moo tax iidaaw naf wal hawa taati llahi azza wa jalla ñaareel ba mooy sori bànneex yi sa xol nag nga takk ko fexe bul bari ay mébét wala bëgg a siiw bu ko def mooy ibaadu an shahawat wa sadul xalb an tamanni wa tasahhiw nee na nga fexe bay sori xeeti bànneex yi kenn ku ne xam na ni bànneex mooy lépp lu bakkan di bëgg lekk naan nelaw yooyu yëpp ci xeeti bànneex la bokk xëy suba ak lekk ni mu neexee ñoon di la lekk yi nga wan ko ginnaaw ba cëg jot ñun di lekk nga wan ko ginnaaw loolu nag li ma ci jublu mooy ñi nga xam dañuy woor loolu dafa bokk ci jihaad ak sa bakkan lekk ni mu neexee xam nga heure bi lekk ni ko neexee lekk ci leew la nga xam ne yaa ko moom mu di nga bàyyi ko fee loolu dafa bokk ci liy jihaad sa bakkan kooku mooy ibhaadal shahawaat shahawaat dafa yaatu nag ñetteel ba mooy taawudu sabru inda shadaidi ala taa wa anil maasi yonent salaa sallam waxoon na as-sabru inda sadamatil ula nee na muñ dëgg mooy bu ne jënd ak lu metti metti rek nga delloo ko suñu borom loolay muñ waaye waxuñu nag yàlla teg la dara rek nga di ko jàmbat ak fenn nga tax foox ko ba nga xam loolu mu ta fajo nag nga ni muñ naa neen loolu du muñ de muñ nga lay dal da lay dal fu na dale nga delloo ko suñu borom moo tax mu ne bu leen mu metti dalee da ngeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbir mi dañu ko delloo ci yàlla kon delloo sa bopp ci muñ ci tartari taawudu sabru inda shadaa'id waaw yóbbuloo li nga xam ne mooy muñ ci tartar yi ci xeeti topp yàlla ak mooy yàlla topp yàlla dafa mett nga muñ ci topp gi mooy yàlla dafa neex nga muñ da cay neex insha allah ñeenteel ba mooy xam yoonu jub wala nga jëm caa jokk loolu muy maye ngërëma yàlla te muy maye àjjana moo tax muy tariqu xawimun yuwassilu ila ridwanillahi taala wal janna yàlla dafa am lu ñu tudd alxawm ak tànneef lañ naasu moom képp koo xam ne boppam mi ngi féete kaw ay tànkam dox ci suuf ay loxoom di lam ci naasu la bokk xaw mu nag ay tànneef la ci biir naas waaw xaw mu tànneef la ci biir naas tànneef la ci biir mu'min yi tànneef la ci biir muslim yi ab julli mën naa nekk mu'min tal bokk ci xaw mën naa nekk muslim tal bokk ci xaw waaw kon xaw mu ay tànneef lañu parce que tubaab da leen tànn lu bare kooku mooy ñeenteel ba juróomeel ba mooy fexe ba nag seytaane nag ak yi nga xam ne mooy dafa fi li alquran di wax ni alladi yuwaswisu fi suduri nas waaw seytaane amul doole waaw inna kayda seytaan kaana daifa yàlla nee na pexem seytaan bu néew seytaan amul doole de seytaan lan moo ko mën a mooy doole nit ki bi ko yàlla bindee da ko boole ñeenti bakkan wala ñu ni ñeenti noonu waaye mën nañu wax ñeenti bakkan muy ban nashhadu an-nafs wal hawa wa shaytaan wa dunya ñeenti ñeent yi ñu ànd ak moom muy bakkanu boppam adduna bànneex seytaane sa bakkanu bopp bi bu fexee da ngaa fexe ba nos ko ci xeetu mooy yàlla yi ba di ko dugg
foofu moom gañe nga combat ba ndax sa bakkanu bopp mooy bunt wi nga xam ne fi la seytaane mën a jaare ngir am ci yow dara sa bakkanu bopp nag boo ko moomee yow nga xam ni bakkan bi yaa ko moomal sa bopp bakkan bi foo ko jëme fi la jëm waaye mun laa jëme ci ak mooy yàlla subhanahu wa taala loolu ak góorgóorlu moo koy maye ak góorgóorlu moo koy maye kon ñett yi nga xam ne mooy àdduna amul doole seytaane amul doole bànneex amul doole bakkan moo leen mën a may doole kon seytaane yàlla nee na seytaane bi leen jàpp ne dafa am doole de ndax pexe moom lu doyee di la inna kayda seytaan kaana daifa waaw juróom-benneel ba mooy tere sa bakkan walif xeeti bànneex yi dafa am lu ñu tuddee shahawaat ak hawa ñaari xeeti bànneex yi nag bokkuñu hawa fii xayri dunya wal aaxira shahawaat bokk na ci xeeti bànneexu siiw bëgg siiwtaange rek bëgg foo toll ñu yii diw de moom nangam déedéet waaye hawa nag mooy ci xeeti lekk xeeti naan xeeti nelaw xeeti yeewu loolu al hawa mooy bànneexu adduna bi hawa fii xayri dunya wal aaxira waaw ndax mag ñi daa am loo xam ne lu baax la waaye ruux lay doon ci diine ji danga ko daan bàyyi ku ci mel ne Sëriñ Tuubaa loolu la ci misaal Sëriñ Tuubaa bi muy jaayante ci bàyyi lekk jën bi mu ciy jaayante kenn ku ne xam ne lu baax lu dagal la waaye loolu ruux la li muy baax da ko bàyyi waaw loolu mooy xawaa mooy xeet yi nga xam ne yu neex ci bakkan la da ko bàyyi loolu lépp ngir jaayante rek ba fi mu toll nii ci nit yàlla yi am na ñoo xam ni du lekk lu jigéen togg ci nit yàlla yi am na ñoo xam ne du lekk lu jigéen togg duñ lekk suñu xeeti lekk di ñuy lekk ndax loolu dañ ko jàppe maanaam bànne ko adduna defar ginaar njoñ njooy yooyu fekk lañ ci sëriñ si mag fii waaw daanaka laa ko Dakar ba léegi mu lay lekk ndax lan ñeneen yooyu mbir bokkan loolu mooy juróom-benneel naha nafs anil hawa fi xayri dunya wal aaxira lépp loo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo ngir mbirum alaxira lu mu baax baax sax bu ci ak ruux bu fekk ak ruux solo nii rek ñoom su fiyaan fii da nga koy tege juróom-ñaareel ba mooy jihaad ak sa bakkan te yar ko nag bu fekkee jihaad ak sa bakkan yar ko nee na sa biiru maas day ala kulli an da nga yëkkati yàlla dana yëkkati sa biiru maas ba nga xam ne yow mii kat am nga loo àndal man jahada nafsa wa addabaha sama bayna aqranahu wa fihi mujtama aw bayna aqranihi wa fiihi mujtamaahu nee na fekk da ngaa jihaad ak sa bakkan yar ko ba doo def xeeti mooy yàlla yi yàlla dana yëkkati sa biir maas ba noppi nag sa maas yàlla day def ñu topp la loolu yàlla koy def comme li nga xam ne noonu la ñu tàggatale asamaan wi ba biddiw mën cee nekk nga xam ne biddiw mënoon ni fii la jàpp ba weer yi mën ci daw te mënoon ni fii la jàpp yooyu noonu la yàlla tàggatale mboolem jaam ñi ba nga xam ni am na loo xam ne yaa waroon di ko wuti waaye ñoo rek indil fa loolu nag jihaad ak bakkan moo la koy may bu ko defee yàlla dana tàggatal mboolem nit ñi ba mooy juróom-ñaareel ba juróom-ñetteel ba mooy ñaaw njort ci sa bopp loolu dañ la dimbali ci nga mën a xiiraat sa bopp nit ki ne ñaaw ci njort ci boppam waxu ñaaw njort ci yàlla bi sa bopp bul def lu baax ba naw loo def ci lu baax rek jàppal ne lii yàlla mën loolu mooy ñaaw njort ci sa bopp mooy man jaahada nafsa wa addaba sama bayna al aqrani wa fi mujtamaa suu zanni bi nafsi yainu ala muhasabatiha ñaaw njort gi nga ñaaw njort sa bopp dana tax nga mën a xisaab sa bopp loo def say yu baax ba ko nit ñi di ko tagg wér mën la bis ñëw na yàgg sa borom dong nga def loo xam ne bëggoo kenn xam loolu da ngay jël teg sa kanam daal ni man mii nit ñi tagg day ak naaw koy wër ak ay ëw yàlla xamal na ma loo xam ne day bëgguma kenn xam loolu lañ ciy ñaaw di tuumaa sa bakkan day tax sa bakkan du ma tabeew waaw loolu yooyu fi yaa ngi tuumaa sa bakkan rek sa bakkan du ma tabeew te loolu ndimbal ci jaam bi jaam boo xam ne yàlla koo natt ba mu jàdd diggante ma boromam nit ñi di ko kàmm-kàmmal di ko teg ca kaw di ko naw moom xam na ni jàdd boobu ngay xalaat nag dañ la dimbali toujours bu teewee sa xel rek yaa ngi jéem a jéggalu sa borom subhanahu wa taala waaye day fekk jàpp nga ni yow amul benn bakkaar jàpp nga ni yaa gën ñëpp jàpp nga ni yaa gën a sell ñëpp nit ñi ni lay kaw koo rek tam-tamal ba tax nga yaakaar nga yaa ngi njëkkati sa bopp ba léegi des na foofa deew dafa yomb ndax da ngay jàpp ni yaa gën ñëpp waaye nag bu la wéree ni am nga loo def bu seet sa borom dong ko xam kooku doo yëkkati sa bopp mukk comme ni ma ko waxee yàlla nee na bu leen sellal seen bu leen jéem a sellal seen bopp bu leen sellal seen ndax yàlla ko wax waaw ndax yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp te moo gën a xam ci ragal yàlla falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa juróom-ñeenteel ba mooy
moom sa bakkan ci lan sa bakkan nga fexe ba di ko laabiri lu baax waxoon naa keroog amaara bi suu ak al li ñuy tuddee nafsul lawaama waaw amaara bi suu mooy li lay laabire bu fekkee nag yaa ngi laabire sa bopp foo toll nga xam ne sa bakkan bi amaara bi suu bu la digle lu bon nafsul lawaama mu ngi lay yedd rek ngay def ndiko loolu da nga mujj bokk nag te ñu yor jikko yi rafet yi moo tax ni man yujaahidu nafsa yamtaliku naasiqal xayr koo xam ne moom nga sa bakkan jàpp nga ci jógere yiw yi annaasiya moom lañu tudd am ceq bu fekkee nag moom nga sa bakkan di jihaat ak moom mboolem lu yiw yi rek téye nga ko yow fu doon yëpp yaa leen tiim jàppal lu baax dara jónn ci la ci bu fekkee yaa ngi jihaat ak sa bakkan li jéem topp ndigal yàlla di bàyyi tere sa kem kàttan waaye yosmewu sunul axlaaq da ngay mujj nag bokk ci borom jikko yi rafet fukkeel ba mooy dëggu waaw dëggu da cee bokk nga xam ni dëggu googu mën na laa yóbbee ci nga boole yu bari ba noppi nit ñi mën laa am ni roy cew ci lu baree bari mooy taxaqaqu inkaaru zaati wa tasfi jamaatu min al asr addaaratu bil jamaati wal mujtamia kon loolu mooy fukkeel lan mooy dundu jullit ci jihaat ak bakkanam mu ni ak texe mënut am ci jaam ci àdduna alaxira lu dul mu topp ndigal yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne mooy kilifa gi ba nag mu sax ci sariya ji nga xam ne moom la jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam معاشر المسلم لا تعاذر للعبد في دنياه وأخراه إلى بامتثال أمر ربه ومولاه واللزوم شرعه وهداه نانا جام بي مونتا تخي ci aduna ak alakhirah lu dul mu top ndigal sun borom subhanahu wa ta'ala bo beugé am texe aduna faaw nga nango sonn ci aduna doo ko am texe aduna bo beugé am texe alakhirah faaw nga nango sonn ci jamm yàlla yaar yi rek fi nekk adduna mu ne fi nekk bëgg a teg ci adduna te nangoo sonn ci liggéey mun ta nekk Sëriñ Tuubaa nee na teraangay adduna ku bëgg da ngay liggéey waaw ku bëgg da ngay liggéey waaye teraangay barzaq ku ko bëgg faw nga nangoo jàmm yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ni deesul dëggal loolee lu dul kii jihaat ak bakkanam topp ndigal yàlla bàyyi teram nee na kii jihaat ak bakkanam dong ko man ba noppi sax ci jaamu yàlla mi nga xam ne mooy aji bind bi dee bi ba noppi dëggal ko nag dëggal ba noppi taxaw ci li yàlla nangu loolooy tax mu am gërëmal yàlla walan yataxaqaqa lahu dalika bi gayri mujahada li nafs wa ilzami hadi ibadati alxaaliq wa taxqiqi taqwahu wa ixaamati ala muraadu wa mardaatu nee na ki jaar ak bakkanam dong moo mën a am lii waaw kon gis nañ ni jaar ak bakkan meññeen mi yaatu na lool nee na am koom ci jaamu yàlla mu ne su ko am du ñu nga jeex sa bakkan koomum jaamu yàlla mooy lan mooy koomum jaamu yàlla ndax dana wax ni attaqwa huna la yoon sala sala waxoon taqwa ci xol lay nekk waaye meññatam mooy lan li nekk ci xol bu ci yàggee ba sax ca faw mu génn ci kanam loolu la ñuy tuddee koomum jaamu yàlla subhanahu wa taala nga xam ni moom nit ñi moom ak loolu na doy waar dana xam ne kii ku baax la suñ ko waxee ak suñ ko waxul ndax lu yàgg ci biir bu yàggee feeñ ci kanam xol moom lépp lu ci yàgg moo xam xeetu ñaan la moo xam xeetu lu baax la bu yàggee feeñ ci kanam kenn mu ci dara waaw boo ji yëpp doomu gerte wala doomu ñebe lu mu yàgg rek day sax waaw amaana nag mu sax di lu baax wala mu sax di lu bon mooy li nga ci yow bu fekkee lu baax nga sa biir ba saxee doon lu baax ndax yenn saa sax dafa waxoon ni am na benn lumb bu nekk ci doomu aadama boo xam ne bu baaxee léppam baax waaye bu baaxee loolu bu boobu nag dara mënut a baax ñu ne ko lan la mu ni xol kon li nekk ci xol bi bu fekkee xol bi moom lu baax la nit ki moom Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni ki texe ak ki texe di yow mën naa misaal bi ñu ko laajee ci Nahjul Qadaa'il Haajib mu ni ki texe mooy ki nga xam ne bu jubee nit ñi ñëpp yàkkamti ñàkk ci ñoom maanaam boo jubee nit ñi day yàkkamti ñàkk da lay toqamti ko di yàkkamti nga kooku moom jàpp leen ni am na mandarga bu texe
ki texee di mooy ki nga xam ne bu jubee gaara place du ma fekk kenn wala bu ñu jiw bu ñëwee yàqu taaj kooku moom nee na jàpp leen ni ku texee di la moom maanaam dafa bokk ci maanaam ku texee ki nga xam ne bu ko nit ñi gisee rek commencé mu si ci moom ñu jàpp leen ni ki ku texee di ndax dafay am nag malaaka yoo xam ne dañuy mag duñ malaaka yërmande kii nga xam ne nag dafay góorgóorlu ci lu baax nga xam ne maanaam texee mi ngi ci moom buy dikk malaaka yi ñooy wax nit ñi naan leen xaajal leen ko gatandu leen ko yaatal leen ko waaw kon yàlla du takk ji ci kenn sëriñ naa si ba koy wax dañ ni yàlla xëtul iñaanul waaw ñemewul bor am na fay xëtul iñaanul ñemewul bor am na fay kon nit ñi xat rek moo tax li ngay def sa diggante sa borom def ko rek waaw diw daa góor diw dafa nang yooyu bu ko lijjanti ndax nit ki bu ko yàlla bindee wàccee ko ñëpp bàyyi ko ci sunu maam aadama yàlla yow mu kàllaf mi yàlla dundal la ba nga am fukki at ak juróom-ñett yàq sa bàyyi bi am téeméeri at yéen a yem ci àtte yàlla subhanahu wa taala bul nag mu yóbbul la dara góor-góorlu ci yoonu yàlla subhanahu wa taala mun nit ñi mën a wax te loolu doon ndaw te nga sa tànk ci siraatam mustaqim xam loolu la jëriñ li nit ñi wax du la jëriñ suñ bay jaxate nee na nit ñi nga gis jëruñoo waxal jëruñoo defal loo man di def yow dee ko def ngir yàlla daal loo wax waxit ñuy wax lu bon loo jëf ñuy jëf lu bon loo jub ñuy dëng laat loo soññi ñuy saxar mbaa tax mu fay kuy def jërét seytaane ñëw fay kooti ndax loo xam ba xam ne kenn du loo yëg a waaj a bax waxumay wañax tey lii këree mbir am na daal sàmmal sa digg ak yàlla yow lii rek a def soññee ko yeetee ko fëlew nit lii wéy na daal kon góorgóorlu rek nekk ci yoonu yàlla subhanahu wa taala te xam ni yoonu yàlla yu nga nekk doo nga lay mën a jariñ ngërëma nit ñi du la jariñ laa taa'ata li maxluqin fil ma'siyati xaaliq nit ñi diw daa baax nit ñi koy wax de diw daa nangoo liggéey diw daa yaru te nangoo defal yàlla dara loolu jëriñu la de li lay jëriñ mooy diw de moom ku nangam la diw ne mu ko nangam waaye daal moom daal nangu naa jaamu yàlla di ko yàlla sant muy di kooku la yàlla bëgg ndax mbaax gii ngay baax ci kanam nit ñi du mbaax te yàlla loolu mbaax la pour intérêt yi nit ñi rek nit ñi daan diw laa baax da ngaa nekk seen intérêt rek boo koy suba seen intérêt yo nga bàyyi ko fa ñu bonal la rek waaw xarit dëgg bi nit ñi kenn mënut a tax ñuy gërëm te kenn mënut a tee ñuy goree dee ko jëw lu su muy jax di wax nee na nit ñi kenn mënut a fexe ba gërëm nag te kenn mënut a tee ñuy goree dee ko jëw nag loo baax faaw ñu tamit mënoo ci dara waaw waaye bul gert laa tal tamit mi loxo yóbbi naat ma sataru fa yaatika allahu fitran masawika bul ko gert li lay wax ak li lay ŋàññi bul ko gert xoolal yi dëgg rek nga dox nga xam ne dëgg rek mooy dëgg alxaq min rabbikum fala takum minal mumtarin yàlla neen bul werante dëgg yàlla dongo ko am sa ci mun nga jóg bu ci werante nekkal ca la nga nekk la ko leer kon bokk na ci koomum jeexat sa bakkan allati bayna jambayhi hatta tuqima ma amaraha Allah wa rasuluhu bi wa ta'dara ma naha anhu li nekk sa diggante bagg yi xol lañ ca jublu nga fexe ba sax loolu ci la yàlla digal wattandiku li la yàlla tere ak yonentam ndax wa ma aataakum rasul faxuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu yàlla neen lu yonent bi indi topp leen ci lu baax lu leen tere bàyyi leen foofu nag da caa dóor kase moom man yutii rasula faqad ataa Allah wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina waaw ku topp yonent bi yàlla nga topp ku mooy yàlla ak yonentam yaa ngi jëm tey kon topp leen li yonent bi indi mu ni fa li nafsi majbulatun ala hubbil hawa nee na bakkan bi da nga koo forcé kan moo ko forcé bakkan bi ku ko forcé bànneex yee ko forcé ci la ko forcé bëgg bànneex majbulatun ala hubbil hawa loolu tax bakkan bi naqari mucc kon tey daal ñëwagul de kama qaal al jawzi rahimahullah an jibbilat ala hubbil hawa fa lidalika ahtajat ila mujahada wal muxaalafa nee na bakkan bi nag forcé boobu bànneex bëgg forcé ngir mu ànd ak seytaan ci la waree nag yow nga jug parce que yéen a jeex rek sa bakkan ba bànneex bi ko gañe ba seytaan nga am ci moom yoon ndax dañoo wax ne am na mel ne ku ma sa dig sëriñ Tuubaa daal ko damaa bëgg a mucc ci seytaane damaa bëgg a mucc ci seytaane mu ni ko fasel doomam mu ni ko fasel doomam ndax nit mënoo góoralanteeg moom ba noppi di bañ mënoo ko def xel na mu takk doomi diw ko nag boo ñëwee sama kër moom xel na mu ni ko kuy doomi seytaane mu ni ko àdduna waaw bànneex yooyu fekkee fexe nga ba mucc ci rek nga mucc ci seytaane bi ndax seytaane
amul doole li ma waxoon léegi rek seytaane sëriñ bi neen dafa mel ne xaj bi dox ci yoon ànd ak boroom xaj bi boobu bowee wut si la bul wutu xeer bul xëpp suuf bul wutu wet ñeent borom xaj bi kil ma xaj bi rek waaye boo wutee xeer wala nga jëm xëpp suuf mën naa ko say yére ba mu toroxal la nee na yàlla mooy gis seytaane dégg nga te seytaane du gis yàlla te ñun gisuñu yàlla gisuñu seytaane te seytaane dañuy gis nan làq ci ginnaaw yàlla bu ko gis seytaane wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin